mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokk yi ni jàkkaarlool mbokk yi ni seetaan waaye mbokk yi ni dégg ku gis jataay bi ni jataay bi demee taaru lool lépp di diine waaye lépp di lislaam waaye lépp di lu baax kii nga xam ne fa tarakalaaw day kenn ci lislaam waaye day kenn ci kër Xaadimu Rasuul maamam muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëñ Aliou moom Cheikh Moussa balay sa ñu ngi lay dalal jàmm ci barab bii nga xam ni fekk nga nu fii tamuy sa barab ndax yow dama wax ni Tuubaa moom bu doon aw na nga ku ko rendi ku ne jox la sa wàll loolu sabra moo ko dogal ci yow sa maam ju baax de Cheikh Moussa Mbacké al Karim yàlla su borom fayal na ko moo jëkk a taxawoo ci buntu ko Cheikhul Khadim doon sëñ Bamba mata ko sëg ci kaw ak ci suuf biir ak biti te yoon wi teg ko fa xam ne waajuram moo sëriñam ba sama am ja Cheikhul Khadim la bëggan sama rek moo ko defal Mbacké nag loolee yaa ngi ku xam sëñ Cheikh Mbacké moom sëñ Aliou xam ne fa tarakallaahu rëyul ci kenn xoolu ci kenn maamam Cheikh Modou Moussa rek la xool moom la rëy sëriñ Tuubaa sëñ Saliou Mbacké mu baax ma yàlla ko yàlla fayal borom xel koom jaaga sama am ju baax ja danaa wax naa boo namee sama soir rek na sama Mbacké Aliou ñëw ma xool ko mu dellu demee ni nga xam naa ko loolee mi ngi caw nit ku dura jëmm donc ku dura jikko ak ko melakaan ak defar amul xëy ak seen sëñ Cheikh Mbacké mu sëñ Aliou xamul tijaan xamul xaadir xamul laayeen xamul murid xamul Baay Faal xamul xam ashhadu an laa ilaaha illallaah moom la gëm moom la bàyyi moom la jàpp moom la bàyyi xel mbooloo na ñëpp boot leen boo ko xoolee ci leeral masha Allah ñetti yéenekaay bu ci nekk wàcce na ko ci Daaru Dunya muy liggéey ci diine islam bi danga naan Ceeñeer FM man ca Ndakaaru nga ñëw Touba fa jant bi fenk jant bi FM luy détawaay mu dem Louga kër maamam dafa leer gi lan ci jublu mooy rajo bi néewul dama ni sëñ Touba rek yem na sëñ bi de waxu loolu de dañu lislaam moo tax ma samp ko lislaam diine ko ñor lislaam moo ko ñor baaxoo ko ñor sëñ bi kii kenn lu ko présenté xam nga ko laata jotaay bi nga jikkee ci naan moom jotal moom téléphone moo woo la téléphone ngay déggante téléphone xam ngay wax nga ak nit ku nitee wax ngaa koo xam ne ko dañu réer la sëñ Cheikh Mbacké sëñ Aliou yettiraay yi daa daje ci moom dañ nag réer yaroon na lool am na reer te du bajan boo xew téléphone boo ko déggee te gis nga jëm ji rek di nga xam nit njaay ngay waxal ay waxam da koy wodd lu ñu ne ci ab liggéeyam ne ci biir mbaaram moo nu dimbali fu nu yegg ci wax mooma bu nu gaggee sunu waaye di mënu ko wébe waaye li mu yéene ci nu mooy fu nu waxee ñëpp na alhamdulilah di bala mi loolu la ko jënd kon sëñ ji bi sa gana ngoog waaye sa gana ngoog sa mbokk ngoog sa sëriñ ngoog sa waaye ngoog sa soppeeku sa xante ngoog muy jëm ju baax fi muy joxe kàddu gi nag di ko jëbal kàddu gi mooy jëm ji nga xam ne moo wata jataay bi sëñ Modou Falor ah jumoo de yow mi woote tàmbalee ko ci kër sëñ Bamba kër Cheikh Moussa ba ci kër Cheikh Moussa ñëpp wuy si la ngay sant Alaaji Falilu tey kii toog mooy Cheikh Moussa Cheikh Ahmadou Moussa baayam mi ngi ni toog moom rek la fi teewal fu waajuram ba Cheikh Modou Mountakha Mbacké waaye teewal magam ju baax ja sëriñ Abdourahmane Mbacké Gaïndé Fatma ak mboolem ko bokk Cheikh Moussa kon daal Modou Falor da nga doon làmb waaye dañ nga boo doon diir jam nga tey andi nga fi jëmm joo xam ne fatal kalaaw qualité la boo xam ne jëmm la joo xam ne kenn du wax ci moom loolu am baax na rek mu sëñ Cheikh Mbacké sëñ Aliou kon sëñ Cheikh Modou Falor wax na ni mi ngay sant mi lay gërëm mi ngi ñaan Mbacké sa fan yàlla gudd sa wér yàlla dolli ko ak ñële wér ak ñële ak ñoo xam ne yéneen na ko dara gis bu ndax nag Mbacké Modou téye nga ko lool ngir jëmi Cheikhul Khadim wax nga ko léegi ni ko góoraleetul ci rajo ba lu bare bari rajo bi ko ci tur da nga am maanaa rajo bi doo fekk benn waaye rek am bala tuuti rek na dugutul ci rajo bi déedéet loolu moom tay naa ko moom ku ma dugg ci rajo bi rek damay xam kan nga ci lislaam loolu tëkk ci yoon wi ak loolu lañu Sénégal ak lan nga fi présenté wu mu nag am taalibe la di Baay Faal di murid sareet bëgg na lu baax ci lay xëy ci lay gon kon bu ko defee ñun ñëpp nu maasee jébbal kàddu gi sëriñ Cheikh Mbacké sëñ Aliou wala Modou fekk daa am kàddu yu sànni ndax suñu waxee ba noppi rek day ñaan kon bu ko defee sëñ Dame Laax Mbacké Laax ñëwal sëriñ moom mu waxee ba noppi kàddu du ci tege waaye sëriñ Jibi
kaddu gaa ngi nii. duggee Touba sëñ moo ngi dalal ñu yendoog moom ba xewlu fa xewlu am solo door a ñëw fii moom nag li nga wax ci moom nag dafa ràññeeku ci njaboot ak sëñ Touba gi lim ki ràññeekoo nag d'abord mooy xam-xamam mooy xam nitam mooy yaatu mooy teey dama ko wax sànq fële li tax ma taamu dugg Touba ñëw ci këram d'abord parce que kóllëre la waaye dañu am engagement fii ak sëñ Modou Fleur war fi teew te loolu nag booy jaar fenn daal nga xam fi ngay jaar fan la kenn ëppale ko ci dara bu leen ëppalewul ci fànn yëpp nag bu dee ci fànn xam-xam bu dee ci fànn koom-koom ak fànn bu mu nekk kenn ëppale ko ci dara waaye xëy na moom ni mu gisee àddina moo wuute loolu moo tax bi may ñëw ma woo ko ne ko ñun kat dafa am suñu baat bu nekk Touba muy sëñ Modou Fleur tam xam ko bu baax nag dafa am lu mu fay organiser ñu fay ñëw comme ñuy jógee Jolof day xaw a sori ak ñuy jógee Dakar dañuy ñëw yenn si foofu jaar sa kër bu ñu yenn añee ba pare door a àgg ci xew ba fekk mu nekkoon Dakar ci ay yeneen yitte waaye yàlla xam ne mu dëgg yi dama sax am kersa mu dëgg yitte yi ñëw fii Touba teeruñu teral ñu loolu yombul wute naa ak nit ñi de loolu moom man leer na ma nañ ndax gis naa ci moom lu bëree bëri liggéey naa ak moom fréquenté naa ko waaye beneen dimension la ñuy def rek mooy ñaanal ko yàlla mu gudd fan yàlla defal ko ay xéwal yu bëri lépp lu muy séentu ci dëkkam bi Tindodi ak i Touba ak yoon sëñ Touba bi yàlla na ko yàlla defal jërëjëf. jërëjëf sëñ ji bi day mel ni kàddu yi mënta ñàkk waaye si Modou bala may jox sëñ Mbacke la kàddu gi mu dalal sëñ bi sëñ bi mel ni fonk na bis bi waaye fonk na la bàyyi na la xel ndax délégation bi mu andi fa tarakalaw jàpp naa ne Cheikh Modou Mountakha Mbacké bu ko woon tey bu dem ñii réew ba doomam ma nga ne sëñ Mouhamadou Mbacké doomam Baye Mbaye Gueye mii loxo di jooram di tànkam di bëtam ma nga ne moo yore Tindodi yore kër gi Moustapha Niass ma nga ne Baba Galle safar baa ngi nii reportage sans frontière mu fekk ma bokk ci biir délégation bi góor a Ndiaye daal na bokk na ci maag sama soxna bokk na ci délégation bi soxna Fari Mbuub ci lañ bokk si sa xale lu mu yor bokk naa ci te moo tax moo ci duggee sama soxna daje bokk soxna saa nga ne Mbacké mi ngi lay nuyu kon fa tarakalaaw sëñ Mbacké dëggal nii kon lu jébal sëñ bi kàddu gi mu ne mbooloo mi nu yeewee ko balaa gën a guddi bismillah Mbacké ñëwul bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman wala xawla wala xawta illa billah al ali azim jërëjëf sëñ Gora kàddu yi nga wax am na solo waaye di wax suñu dalal jàmm di nga wax kàddu yi yëkkati na wax dëgg yàlla dana jafe lool di ko yëkkati ci kanam sang bu tedd bi waaye dañ koy jéem ci barke maamam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sëñ Modou Fleur nag kàddu yi mu yóbbante kàddu yi cant la kàddu yi ngërëm di wax sëñ Cheikh Aliou jawriñ Modou Fleur bi nga xamante ne mooy jawriñu yaatal makkaarima ak laa di suñu ambassadeur Jolof ci kër sëñ Abdou Karim nee na mi ngi lay sant di la gërëm di ñaan yàlla mi nga xam ne réseau ko mu yokk la yokk sa fan waaye di wax it di ñaanal ki nga xamante ne mooy nijaayam Jibi Saar nga xamante ne am na lu dox seen diggante Modou Fleur wax na ko fayte baas boobu mu nekk lu am solo tey Sénégal bu ñu demee ba toll fenn ci li nga xam ne moo di énergie solaire dañ koy sant jël ci ndax mission bi ñu ko dénkoon macha allah matee na ko ndam liñ ci gën a am mosuñ ko dégg benn journal li journal yi gën a bëri amul kenn ku mos a bind naan ndam la ci am bu ni mu watee kon ñii ñaan yàlla mu dara taw ci seen baax ci seen barke maam yàlla na ko yàlla joxaat lu gën li mu yor waaye lii nag jataay bi du hasard ndax ñun communicateur traditionnel jataay yu mel nii buñ ci toogee dañuy faral di am mbégte ndax ki nga xamante moo di sëñ Aliou wax dëgg yàlla di sëtu sëñ Modou Moustapha sëñ Cheikh Aliou di sëtu sëñ Modou Moustapha tey jii daanaka taarix dafa dekkiwaat ndax kii di Jibi Saar di Modou Fleur di Abdourahmane Ndiaye ak délégation bi yëpp waa kër Oumou Ndiaye te ku wax Jolof faaw nga tudd boonu mu jigéen base sëriñ Modou Moustapha sa maam boo naa yëkkati taawam dox moom soxna mu sëñ Ndiaye boobu Bouna Ndiaye wala ba tuwaat jëlaat 200 hectares
daggal ko Serigne Touba Mbacké Baye wala ba tukkaat jëlaat 200 hectares daggal ko Serigne Fallou Touba boobu kon jataay bi du hasard te it Jolof ku wax Serigne Touba faaw nga tudd ko ñun lañ am Serigne Touba amul ku ko am addina wër nga gépp tey Serigne Touba bu demee bu toll fi mu toll yàlla ak Jolof ndax exil baa ngi déparé le 10 août 1895 à Mbacké Baye waaye li ci gën a amal solo keroog bi Serigne Touba dem ñaar rek ko fekkee sa war sa maam Serigne Fallou ak sa baay sa maam la Serigne Modou Moustapha Serigne Touba téye Serigne wax su Modou Moustapha téye Serigne Fallou yëkkati ko jox leen seen bay keroog nee na maa ngi dem tini bu ma dellusee mu gën fee neex loolu nag géwél leen koy faral di taas su farbu loolu géwél lee koy taas waaye Serigne Touba ko waxoon maa ngi dem te ñëw su ma dellusee mu gën fee neex tey dem na ñëw na dellusi ñu gën a laay ànd naa tubaab bi 7 ans kenn amu ci dara te li woon yéene tubaab bi lépp moo doon sànq ba tax dañ ciy profité ci occasion bi tey li yëngal réew mi coow li bëri lool lenn rek mu ko yóbbee ñàkk jëfee li jëm ji di woote Makarimal Akhlaq li sëñ Abdou Karim woote Makarimal Akhlaq bu ko réew mépp doon dund kon Sénégal ci teraanga ndax tedd ngay jukko yi di jox ajilaat di dimbal say yaakaar say julli juróom buñ xam sa yitt say tool buñ xam sa tayal sa ñaari waajur buñ xam sa tàng diine sa àllaaxira na la gën a sa àddina ku lay jaay yàgg wan ko suuf ku lay jaay sëriñ wan ko Sëriñ Tuubaa ku lay jaay taalib wan ko Seex Faal ku lay jaay yónent wan ko Seydina Muhammad lii suñ ko dundee def naa ne jàmm rek ñu am Mbacké xam naa ne jotaay bi métti na yàgg na te kilifa yi wax dëgg yàlla ñu bëri dañoo war a dellu fa sori rawatina ñu jóge ba Jolof di ñaan li nga xamante ne sëñ Gora wax na ko muy li nga xamante ne wax dëgg yàlla am na solo rajo yi ñuy dégg Jolof yi tuur ndax sëñ Gora mii dalal na ma ci sa rajo Jant bi FM def nañ fa émission bu am solo mu nekk loo xamante ne dara bàyyi ndax nag Serigne Touba bi mu ànd ak tubaab bi 7 ans moo doon ma koy junj léegi 7 ans 7 mois tubaab bi moo jël xalimam bind kenn waxul tubaab bi ànd na moom ku soog noonu seede nag nga am ca ndam Serigne Touba rek mu ne Serigne Touba est l'homme qui renonce à tout pouvoir temporel pour chercher Dieu dans le gouffre inexplorable de l'intérieur et qui avec une savante humilité glorifie le prophète Mohammed. Khadim Rassoul est celui qui a créé au milieu des nations tumultueuses l'ordre négro-africain le plus puissant, le plus religieux, c'est le mouridisme. Nous avons dit que c'est Dieu qui m'a donné l'ordre de construire une mosquée à Touba qui sera la réplique de celle de Médine. Médine à Touba. Kon wax dëgg yàlla sa maam dañuy ñaan yàlla fayal ñu ko tax ñu ci barkeel ñaan yàlla bàyyi leen boo gën a yàgg di wax nag nga ñaanal sama jigéen waaw góor lu ko mën jigéen a nekk ci oto. Dëgg la kon bu baax la maa ngi koy dund. bu dimbalee mën na ko derrière un grand homme y a toujours une grande dame qui décide. waaye waxaat ko mu ne si l'homme était le ciel la femme serait la terre. si l'homme était le soleil la femme serait la lune. si l'homme était un champ la femme serait la récolte. si l'homme était de l'argent la femme serait la poche. kon góor ñu ngi fi dem sans jigéen. parce que ñu di la ñaanal yàlla bàyyi la fi yàgg. dañ ne gën a bàyyi xel suñu rajo Mass Ndiaye ana boo toll. sëñ bi bàyyil xel suñu rajo bi Jolof soxla nañoo am Jant bi FM kon jawriñ defe naa ne. nga waxoon naa ne kaddu yi. ñeenti rajo bi fa la jëm. waaw waaw baax na kaddu yi fa la jëm incha allah. kon Mbacké dañu lay ñaan rek yàlla bàyyi la fi yàgg. ñu mën leen dëkk yi nga xamante ne doon dund ba xëy dem barsax duñ gis lamp. jumaa yi daanaka mën naa ne jumaa yi Linguère yëpp bu courant coupé yéen si coupé yëpp solaire la ko barke borom Touba. te ñu fekkee ko ñu wurloo ko barke sëñ bi. ñu ngi jégalu ci kàddu yi. jërëjëf. Jibi Saara mi doyloo ñu lool fu mu jëm yóbbuñu waaye yóbbu mu yóbbu tey yóbbu mu yóbbu sedd na sama xol lool suñu wàllu yóbbu ba pare ma jàkkaarloo doomi Serigne Fallou bëgg Serigne Fallou lool ba may xale ba léegi doon ñaan yàlla ndax kañ laay dund ba gis doomi Serigne Fallou yàlla jaar la ko fi tey te añ baa gën a neex danoo añee kër Serigne Modou Moustapha deseeroo kër Serigne Abdou Karim yàlla yi ñu reer ak kër Serigne Modou Moustapha kon kay xel mën naa dal waaye Serigne bii ku baax la ku oyof la damaa wax ne bu ñu duggee ci kër ga dem nañ ba toog ñuy laajte ana Serigne bi fekk boobu juyaloon nag ñun bañ saafoon ak ñun ci bitti mu toog ñu présenté ñu ne mooy sëñ bi ñu toogee ba léegi man ak sama morom ñëpp ak naan nan dem ndax amatul fu ñu def danoo teg ba teg laa ko bisaat yàlla xam na loolu ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal waaye nag li olof wax rek ñu bokk teen ñooy loxo soo ay got
sa ànd ak Jibi Saar du hasard ndax noonu la mel ku baax la ku oyof la ku fonk doomu aadama la yàlla na ko yàlla defal jàmm sëriñ bi ñu ngi lay biral ñun waa Jolof kontaan nañ bu baax sant nañ bu baax waaw li nga ñàkk ci bés bi yàlla na la ko sa maam fay ci barke borom Touba waaye nag kenn ku ne li sa maam bàyyee na ca ñu ngi leen seen maam bàyyee ñu ngi ci de wàccal tuuti. barke Serigne Touba kenn ku ne li la sa maam bàyyee na ca ñun nag bu ñu waxee wolof dañ cee yaroo rek waaye doonunu kuy sa maam yaande koon boo waxee séeréer war na dama ne sa bis bi dafa jagoon pël dana ci wax bambara sax dana ci mos a wax ndax yaa ni mel ku Sëñ Touba di wommat doo surux ci kàmb mukk te yow Sëñ Touba lay wommat kon koy kay xoti ka aw ñuxur in te na ref ka aw ñuxur no séeréer njoka njalo fogole andoona yee den ndefu meeke ngidma den a paax ziare a o siriñ o paax oxeeke andoona yee ten i njas-nooru neeke ta moof in way ziare an a paax ziare a tamit o maado xaana andoona yee ten moof a inoor maane a saate fe na layel Jolof in way njokan a njal a paax Jibi Saar a Njaay in way njokan a njal a paax layenge rek bes fe beso fo to sëñ Modou feeke andoona yee ten fokato in meen fop Cheikh Abdou Karim yaal makarim al axlaq ten xotuna doonin ke ta refna ta koy xa andoona yee po oyna cedo ten ñaaƴooguna cerum Cheikh Abdou Karim a xotin a fi'in ndiki o Baye Fall la andoona yee ndiki o Baye Fall Serigne Touba ref kon koy in weeke andoona yee ñuxurna cedo na ñaaƴana in fo po oyna cedo ku i laya fat i laytin na ñuxurno seereer njoka njalo fogole fop laya dene rek Serigne Modou Floor neke rek waago nan bu taalee ay otom def délégation waaw jógee fu sori te bi ma ko wooyee barki dem def na ma fàttaliwaat ma jógee sow ñëw fii danaa ko gërëm dëgg la ci anam yu bëree bëri sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaare lii nga ma defal yombut ñu ngi lay sant ci yëg-yëg dëgg la nga def ko ñëw boo xam ne ñaari yoon nga fi ñëw ñëwal sama nijaay ñëwaaleel ma kon ñu ngi lay sant bu baax tindoo di gee nga nekk sëñ Mbaye Guèye mii nga fa teg sëñ Mbaye Guèye mii di jàmbaar doon koo xam ne lool li nga bëgg rek ca la ne doon koo xam ne tamit ku yërëm taalibe yi tey ci suba ñaari seeteer na ñëw na fi Touba ca kanam ak hydraulique Bamba Sarr yebal fi otoom bi ñu rakk serana bi dama caa ñëw ma ne la sëñ bi de balaa déwoon danañ tali fii ndax li tax ma wax la lii mooy bu la neexoon rek da nga naan raaraan bi naa bàyyi nii ba gaa yi ñëw rek waaye boo jëlee sab carrière di sotti taalibe yi topp la ngay sotti taalibe yi topp la ngay sotti ànd ak sa waa kër gii loolu boo ko defutoon tali bi du fa jaar rawatina nga jël ay kër dagg ko di ko jox ay nit ñi fay dëkk te joxewuñ dara defal leen ndox defal leen courant di tabax ay juma di tabax ay jàkk barki démb la jógee siin sa dëkkam maam moom mi wax na ma ko di tuubal ay nit di leen teg ci siraatal mustaqiim kon loolu lépp gis nañ liggéey boobu ndax lii fii lañ amee jotaay man koo wax internet bi jël ko tasaare ko suñ Cheikh mii idole la ci yoonu murit jàmbaar la référence la ci yoonu murit borom xam-xam la taalibu sëñ Touba la te ku yarul la te ku nangoo dimbali nit ñi la man loolu xam naa ko saa bi dem ci waxtaan ak sëñ Abdou Karim moom sëñ Fall wax nga dëgg la de ndax ku jaxasoo ak moom toog ak moom waxtaan ak moom loo ci jëlee rek sëñ bi de xaw moo ne nii la mel ndax dafa ubbeeku te mën a maslaa Abdou Aziz Ndiaye léegi la ma nuyu ma ne ko toogal léegi ma présenté le sëñ bi muy liggéey Senelec ma ne ko da ngeen war a xamante ak sëñ Cheikh ndax li muy defal sëñ Touba dëkkam bii sëriñ sépp buñ ko defoon léegi dëkk bi soppi kon Mbàkke ndox mii ni nga ko yoree woon ñun seddoon na suñu xol te daa nga ci dimbali nit ñi daa nga ci dimbali néew di doole yi loolu lañ lay sante sama nijaay ji bi mii nag maa ngi waxaat di ko baamtuwaat internet bi jël ko leeral na fépp defar na li mu war a defar lépp taxawoon na mbokk yëpp tey jii lii mu ma defal moom tamit rëy na ànd ak xaritam yëpp ànd ak soxna am su tedd si ñëw toogaat fii tey sëñ bi ñu ngi lay sant di la gërëm ndax dëkk bi xam-xam baax na ci ak yor mbir di ko doxal mu jaar ci yoon yàlla na la sëñ Fallou defal tawfeex ak sëñ Modou Moustapha sa maam ñëw gii nga ñëw ci ñun nag rëy na ci ñun lool ndax niñ ko bëggoon a jekku mën ko waxee sax mu ne wuñ ko di gërëm suñu waajur waxoon naa ko soxna Mariama Ndiaye ndax lu ñu am tey ba am ko rek lépp moom la ni nga koy sant suñu waajuru góor moom tamit di ko ñaanal yàlla xare ko aljanna ak way daw li yëpp di ñaan nawet bi yàlla def ci jàmm réew mi dal ci barke borom Tuubaa jërëjëf di gërëm Ablaye Samb waaw jërëjëf Ablaye Samb ca rajo ba maa ngi koy gërëm bu baax ak rajo Jant sëñ Modou ba laa tax ma jox kàddu gi sëñ bi yéen a bàkk si àll bi toog nga bis maa ngi ndax man moo fa gëj day sama xarit mu fa jëlu bari bari keroog la ma leeral ba ne ma daaru ne jaar naa fa laa jànge moom sëñ Abdou Karim moom ma ko wax ci la ma ñam di ma sëñ Cheikh sama xarit yàgg na ma taxaw ak moom
naw naa ko ci lu baree bari lii keroog fekk nga ko keroog ca Salam ba wax ba ni Daaru Naim fa laa jàngee di ko baam sa yoon daana rajo Jant bi dama ko déglu baree bari tekke ni ma góor a waxtu woo tàmbalee ma fekk may dawal sa moto bu ma tàmbalee fekk la nga ne ca daa ko ca bàyyi yaa ko seere de man ko am Mbàkke loolu ko waral mooy ma li nga wax daa maanaam day jariñ loolu Mbàkke ma ko wax te li nga wax léegi rek internet mi ngi ko jot te na ko dégg te lii sëñ bi na ko gis baanu nettali ko kon Mbàkke ma lay xamal ni sëñ Abdou Karim sëñ Cheikh Khalil wala bàyyi xel la billaahi toog naa benn yor mu lay ñaanal yal na yàlla guddal fan wi ñaan bay ñaan ba tudd sama am tudd ci biir ñaan nga am ko la ñaanal ndax moom day lim sëriñ si naa barke sama Musaa barke sëñ Saliou ba ne barke sëñ Khalil daa tefli lii fekk naa ko kon kooku bàyyi na la xel am na fu mu la teg kon Mbàkke yàlla guddal sa fan te wéral sa jën fi may jeexal kàddu gi Modou jërëjëf yow ni nga firég sëñ Cheikh Khalil daa fës dafa leer nañ loolu wér na kon yàlla dafa la jàmm Abdoulaye Samb mi ngay sant Abdoulaye Samb ndongal sëñ Cheikh Mbacke mii mu sujal yi la moo ko formé moo ko teg ci lépp maa ngi tooñ ba Mbacke lax léegi ni ko ñun sëñ Cheikh Khalil moo nu formé ñun nii téye micro ak ni ngay waxee lépp fu mu waxee yi fi léeg-léeg mu xorom si waa ji moo nu xorom moo nu sàppaaral ba ni sàpp fi ku du xool ko ne bu ñu téyee da nga jàpp ni lu nu jàngale waaye jàngalu ko lépp moomam waxin weeg defin weeg toog na solen wi lépp sa waa ji mënu ko jàngal éducation bu baax la teg ci ñun noo tracé da lay jàngal ba noppi ab yaram du la dal kooku sëñ Cheikh Mbacke mu sujal yi sëñ Cheikh Mbacke yaram kaddu gaa ngi di bale jërëjëf di santaat buur bi tabaraka wa taala julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi sant Maulana Cheikh Amadou Bamba Cheikhul Khadim di siyaare kilifa yi ngànk diine l'islam ci Sénégal yëpp di nuyu waa Sénégal yëpp nga xam ne ñoo bokk ci même embarcation bu nu dugg di ci ñaan jàmm nag ndax jàmm ci la lépp xaj di nuyu bu baax suñu xarit suñu wayjur suñu kóllëre di sëñ Abdou Karim Makarim al Akhlaq bu baax a baax di sant képp koo xam ne teew nga fii ci kër sëñ Modou Fleur muy ku jox boppam ñëpp waaye mu jiital ci ginnaaw bi mu ci jiitale yàlla ak yonent bi mu teg ci Serigne Touba ak waa këram jaare ko ci waa kër sunu maam Cheikh Mamadou Fadal di sant bu baax sëñ Jibi Ndiaye bu baax ak soxnaam ak sëñ Ibrahima le Koor ak ñi ñu àndal ñëpp ñu jóge Jolof ñi jóge Dakar ñi jóge Jolof ñu tase fi di leen di xamal ne li nga ko waxee léegi Serigne Touba li mu def Jolof xam nañ ko bu baax Jolof it ñu jàpp seen jàmbur lañu ndax dañoo teel a xam-xam-xam waaw dañ leen teel a nàmpatal ci xam-xam wala ñu nàmpatal seen bopp ci xam-xam lu am solo la buñ ko dee seet ci Sénégal région bu ne am na lu leen mën a bàkkee loolu lu leer la kon li nga doon wax léegi sëñ Gora rajo bi bu ñëwee ci kër sëñ Modou Fleur war na fee ñëw dafa am bis ma nekk xale bu ndaw sama xel nekk ci suñu maam Cheikh Mamadou Fadel ma dem ca kër ga booba bi may romb 404 a xew lu mat fukki 404 ak juróom ñu gaare ko gaaral leen ni rangale leen muy door a egsi yëpp di yu wees taq ma romb dugg ci biir fexe ba gis sunu maam yu baax ja yu tedd ja fexe ba dugg ci biir fekk booba mi ngi ci néeg bi ci baraag bi néeg bi booba dafa nekk néeg nii waaye am lu mel ne veranda muy génn di ñëw fi muy ñëwee yor balaman boobu yet woowu am ku santuloo bëkk néeg bu santuloo jàpp sama mbagg bëgg maa yëkkati mu ne ko bàyyi leen fi ñoom ñaar waay maag doomam di ñuy wax sëñ Maam Moor ne bàyyi leen fi ñoom ñaar waay daal di may jox 1,00 ak ñetti téeméer ci jamono yooyu bi ma génnee ab rajo laa ci jënd rajo ba maa ngi koy fàttaliku bu li ñuy wax le rouge et le noir xaw ma am na roman bu sax yu mel noonu dafa xonq ak ñuul
rajo ba noonu la moom laa ko jënde kon nag mooy rajo bi waaw mooy rajo yi kon nag hasard bi amu fi lu yàlla def la di sant ci bis bi itam ndax sëñ Abdou Karim dafa xaw a jafe ndax koo xam ne boo xëyee da ngay toog ci bitti ci mbedd mi amul tëju nga wutal doomu aadama yi heure boo leen jox heure bi nga leen jox da nga cay joxe wàll sa bopp ci biyaar ci teggin ci teraanga ci bëgg a liggéeyal lislaam ci sopp Serigne Touba ci la ngay def ci sa jëf di ko def guddi ak bëccëg nga xam ne day teg saako ceeb ba ne la ca des ne ca poos ba nit ñi di rang façon bu ne ku ne ci mbedd mi moom façon bu ne dana la nuyu waaw loolu rek moo gën di jafe-jafe ku ne ci mbedd mi ku ne dana la nuyu ak tàngaay wee ngelaw lépp mu ne ci nga xam ne saa yoo fa rombee rek ci loolu la nekk ak ci lu baax di ko digle di ko def jiitu ci te di ko digle di ko jëfe di ko waxe te lépp yéeneem lal ko ci jàppale ci maamam ji mu bay ci aw sasam ci liggéeyu maamam bi muy lu baax kooku wax dëgg yàlla ku ko am war ngaa sant suñu borom tabaraka wa taala mosuloo tàggoo benn yoon alhamdulilah rabbil alamin kon Modou boo fa nekkee mel na ne képp ku bëgg lu baax rek nga fa nekkal yàlla na yàlla def nuy mbokkum sëñ Touba ndax sëñ Touba kat dafa définir mbokk gi mooy kenn ku ne nee na lu baax la nga am ci lu baax laa bokk ak yow sëñ Touba ko wax de kenn ku ne la nga baaxlee laa bokk ak yow kooku sëñ bi mooy li ma doon wax léegi ki nga xam ne dañ laa bundu xataal lu mat 33 ans 34 ans ñu nekk ci loxol tubaab bi lépp di jafe-jafe nga ne afawtu an il a'daai turan li wajhi man nafahum li gayri sarmadan lastu adfahu jéggale naa waaye du ma fayu la ca boole xam nga boo gisee ku mel ne Ben Laden ñu ak ñeneen ñu rey leen ba pare sànni leen loolu c'est pour ñu effacer seen mémoire effacer ko ci doomu aadama yi mémoire bi carrément comme ni ngay effacer sa mémoire ci sa ordinateur ndax ñaañu bokkal mën nañ koo dégg wala ku juddoogul sax yëg ne defoon na li maamam mu bëgg a def vengeance bëgg a fayu ëllëg waaye moom lastu adfa'u la wax du ma fayu kon kooku loola sax calculé waale na ko ba noppi ne yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin arham jamial wara yàlla mi nga xam ne yaa buur yëpp yaa tax lépp am maa ngi lay ñaan nga yërëm loo bind loolu amul frontière kon mel na ne ñi ko bundu xataaloon sax boole na leen ci ñaan gi générosité boobu de yaakaar naa ne lu am solo la lu neex a nettali la lu neex a jafandu ci loolu la lu neex a roy la itam ci luy mën a indi jàmm cim réew ak ci àddina bi kooku xalaatam yaakaar naa ne alam bi yëpp la intéressé muy àddina bi yëpp kon sëñ Modou Fleur ñu ngi lay sant bu baax ci bis bii nga def di cant yaa ngi sant ku mat a sant sëñ ji bi mii nga fi woo itam cëral ko li nga ko cëral day nit koo xam ne dafa am foo xam ne dafay liggéeyal sëñ Touba ci Touba gépp liggéeyal ko ci Sénégal itam ndax ki wax lii li mu yéene ci Touba moom la yéene Sénégal moom la yéene àddina waaw moo di jut lii bi ma bihi uniru xayma wa xayra bi man udaaxu sayma ñaan la suñu borom ak leer mu leeral muy leeral Touba ñaata lamp la fi def kenn mun ko wàññi tindoo ji gii rek gis nga ko barki démb alhamdulilahi rabbil alamin ci ndigalal suñu sang di Serigne Touba tamat ko sëkk muy sëñ Muntaxa fu mu ko deful ci réew mi amul boole ko nag lu mel noonu wax dëgg yàlla man de damaa foogoon ne ku man loolu nit ñi de waroon nañ laa xamin woo xam ne sax da nga ciy boole cëppi du ko def waaw loolu laa foogoon de waaye nag du ko def ci yar teggin ci sutura ba daanaka ñu bari xamuñu ko sax far
te loolu moo dàq loolu la suñu borom bëgg jëfin wu rafet nga defal ko sa peuple du waa Touba rek ñoo kontaan du waa Tindodi rek waaye waa Sénégal gépp a bég ci moom ci wàllu googu ndax day jëf bu sell jëf boo xam ne wana woo ci tiitar wana woo ci puukare waaw boobu jëf moo gën a sell kon sëñ Ibrahima yow it ñu ngi lay sant bu baax man xamanteeg léegi man na ñeen fukki at man ci HLM Grand Médine man ma nekk ministère de l'hydraulique nga nekk ci enseignement bi di jàngale yàlla dafa lay jikko yoo xam ne nawoon naa ko lool tey jikko yooyee tey la ëpp ci yow ci yu baax ci lu baax nu bokk xarit ñu koy wax Mbaye Wade yàlla na ko yàlla yërëm nga won ma jikko jooju li may faral di wax mooy bokk fu baax na lool waaye xam ne fa nga bokkit wone ko baax na ndax ba ma ko xamee mu di ma wax ci Jolof image am bi ma woon laa daal di jox Jolof waa Jolof ci ay mbokkam fa mu fa jóge ma xam ne fa mu jóge fu baax la waaw da nga dangay mën a waat ne kii nga gis ay jikkoom fa mu jóge ñu baax a fa ne lu am solo la kenn ku ne war nga fa nga nekk fa nga jógee nga nekk seen ambassadeur ci lu baax nekk seen ambassadeur kon nag ñu itam la sëñ Tuubaa bëggoon na ko kenn ku ne def moo di foo toll nga fexe na ngay jëfee na ngay doxee na ngay waxee na ngay xalaate na ngay yéenee ak say rapport ak diggante doomu adama yi loolu lépp bu sëñ Tuubaa ñëwoon dana laan waaw góor waaye doo rus ci mu bett la na nga toogee buñ ko defee rek jàmm dana am kon alhamdulilah rabbil alamin yal na yàlla def jàmm ci réew mi Sénégal ñëpp ay mbokk lañu kooku xamul itam boo waxtaanee keneen rek da nga gis fu ngeen bokkee wala fu seeni waajur nekkeen benn wala dara lépp benn la kon alhamdulilah te yàlla na fi yàlla indi jàmm ñu ngi sant ñëpp di ñaan nga yàgg a màggal gi yàgg a sant cant gi sëñ Abdou Karim suñu borom yàggal ko fi lool ak njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi ak njabootu sëñ Touba gépp ak waa Sénégal gépp ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm waaw ñëpp rek waaw képp ku fi teew waaw incha allah ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu